DKR 221. lu bon waaw Cheikh Bara waaw ko ak taalibe yooyu yóbbu. ba léegi ma nga ca kaso. est-ce que waaw man daal faj naa fukki at ak ñeent ci ren. waaw mosuma faj nit ñi ne biir baa ngay metti wala def naa ko garab yu baaxul wala ñu ne dama triané nit. wala ñu ne dama jël xaalisu nit nangam ak nangam affaire trian daal. ak dugg ci lu ma xamul daal infiltré la yàlla dimbali neekul na ma ci. waaw voilà. waaw àdduna nag. waaw li ragal baaxul. waaw. mais macha allah mais tamit li son yi bu wax Cheikh Bara jar na bàyyi xel parce que infiltré ragal mën na am donc il faut que tamit ñu bàyyi ci loolu xel tamit parce que àddina bi wóoru te yàlla du nit parce que gars yi mën nañ lu ne voilà Cheikh Bara dañuy ñëw nag ci ki nga xam ne moom la ñuy wax professeur Cheikh Oumar Diagne mi nga xamante ne bi macha allah yëkkati na ay kàddu daal di wax defe naa ni sax am na tey kuréel goo xam ne bi plainte nañ ko waaw muy daayira bu ne ca Touba parce que ñàkk worma goo xamante ni gi moom amal na ko ginnaaw bi mu yëkkatee ay kàddu nooy jàngatee kàddu professeur Cheikh Oumar Diagne yooyu nga xamante ni bi moom nee na li mu wax mi ngi ko teg ci xam-xam waaye ñi koy tontu daal mënuñu ko tontu donc li ñuy def mooy dañuy dal ci kawam di ko saagaak di ko loolu waaye moom xam-xam lay waxee borom xam-xam yi lay waxal ñu xool ndax yow nag ci ñooñ nga bokk wala déedéet waaw Cheikh Omar de mbiram dafa bokk ci actualité yi am ci korite gi parce que man nag jàpp naa ne dinaa ci ñëw ci ñaari fànn yu bokkul benn bu njëkk bi mooy wax ji mu wax ci diggante ñoom Alaaji Malick ak Sëñ Touba donte erreur mi ngi ci donte erreur mi ngi ci mooy comme waaw non d'accord xaaral ma ñëw rek erreur mi ngi ci parce que bi mu wax ne Sénégal koor ak koreen ñàkk a koorandoo ak ñàkk a koreendoo yàgg mosu fee am bu yàggul la fi am bu yàggul yaakaar naa woor ci jëmmi boppam bi mu wàcceeg léegi mësta am jamono boo xam ne ci àdduna bi ñu ngi koy defandoo ak di ko ñàkk a defandoo ba ci Ibnu Abbas ak Muawiya sax werante nañ ki te loolu ci sahaaba yi jamonoy sahaaba yi kon loolu lu yàgg la ci àdduna waaw loolu man dinaa ci ñëw waaye comme nag ni mu waxee ne télégramme bi bu ñëwee nangam man loolu dama gëm ne rek concept bi fi mu doon waxee man jéem naa ko comprendre mooy may ko bénéfice de doute mooy daf doon am feneen fu mu bëggoon a waxee xëy na ci dégg-dégg bi mën naa indi erreur jumte yoo xam ne nit ñi ni ñu ko dégg ak ni mu ko bëgg a waxee bokkul parce que gis naa mu ne mag ñi liñ bëggoon a jëmmal jotuñu koo jëmmal loolu may naa ko loolu mais nag bu doowee loolu weesoo nag jëmmi Cheikh Omar Diagne ci boppam maanaam moom ci boppam nag mat naa tekki taabal moom jëmmi Cheikh Omar Diagne waaw ci naka mat naa tekki taabal ji parce que damay première mooy dégg naa la nga ne professeur Cheikh Omar Diagne léegi posé naa la question moom professeur lan la kan Cheikh Omar professeur lan la ci lan professeur la de ci lan Cheikh Omar Diagne laaj naa ko son yi bu professeur à quoi moom professeur lañ ko wax professeur ba ci télé yi ñu koy dalal gis naa ko démb rek war fa Diagne professeur seetaan naa ko ba mu jeex waaw mais professeur Cheikh Omar Diagne professeur à lan parce que loolu mooy problème bu mag bi man Cheikh Omar yow mi yaa ne ko professeur la yaa ko waaw mais même loolu la ñuy wax nee nañ professeur Cheikh Omar Diagne quand même moom ci boppam nag Cheikh Omar ci boppam maa ngi koy demandé moom dafa war a taxaw mu wax nit ñi professeur lan la ak professeur moom nga koy laaj man doom ko laaj su fekkee professeur la mu wax professeur lan la su dee du professeur mu wax nit yi ñu bàyyi ko wax professeur ak moom mu bàyyi koo tuddoo parce que professeur du garaat la boo xam ne da ngay agressé ci mbir da ngay dem université jàng ba agressé ci benn domaine par exemple ku mel ne Cheikh Iba Der Thiam da ngay wax nga ne histoire agressé à histoire kon professeur la ci histoire ku mel ne Souleymane Bassir Diagne dafa agressé ci domaine philosophie kon professeur la ci philosophie ku mel ne professeur Galaye Ndiaye ku mel ne professeur ñu bari même bàcc li professeur en histoire professeur lañ voilà professeur nga xam ne kooku professeur la waaw mais su fekkente ne yow te professeur nag li tax moom mu war a leeral ne moom professeur la wala du professeur mooy Iba Der Thiam tey waxam kooku argument la dalil la li ñuy wax arab di wax dalil mooy tey ci histoire Sénégal soxay bu mën naa wax ñu ne soxay bu mu ne Iba Der moo ko wax waxu professeur ci domaine bi mu jàng kooku kenn mënu ko dajji sànni tey jii ba Souleymane Bassir Diagne su waxee ci benn côté lim jàng branche bi mu jàng kooku argument la boo mën a jël Cheikh Omar nag bu fekkee moom waxul bon professeur lan la dafay jafe ay waxam nekk argument te itam man jàpp ma ne Cheikh Omar professeur la ah bon voilà Cheikh Omar man kon tax gars yi di ko wax professeur non loolu moom dama koy man
gëstu naa ko bu baax mais nag dama koy xaar moom mu tontu ma dama koy ñaan nag mu tontu ma. man saagawuma ko combat yi muy def yi ma ci ànd ak moom moo ëpp yi ma ci àndut ak moom. waaw mais gis nga si àdduna nit da ngay wax lu leer. parce que Cheikh Omar moom mënta nekk professeur. non li tax ma wax ko mooy. waaw dama koy seetaan. muy def ay erreur yoo xam ne. Cheikh Omar ku jàng mënu ko def. surtout que ne nga nekk professeur. booy. Cheikh Omar waaw. yan mën naa la ci indil téeméer benn bu gàtt bu njëkk bi. waaw naa njëkk ñëw ci lii mu mujj wax nii mooy mag ñi woorandoo ak wareendoo daawul am. waaw fii ci Sénégal ñàkk a woorandoo bi xale daa bëgg a wax ne ñoom gaa yi fi nekk ñoo ko fi indi mais seen maam yi daawuñu ko def. c'est erreur. soo ñëwee. waaw njaareem sëñ Touba nekk na fa. ñaari wari am. ci njaareem waaw ñaari koor am fa ba tàyyi nag. tam am na ci boo xam ne waxu sëñ Abdou Lahad Mbacké la. moo ko doon nettali di nettali ba fa ñaari koor amee ni mu demee woon. soo ñëwee ci Alaaji Malick. waaw bind na kifaayatu raaxibin. waaw kifaayatu raaxibin. waaw Alaaji Malick daf koo bind parce que daf doon jànkoonteeg problème mu ñàkk a woorandoo ak ñàkk a mën a woreendoo bi nekk Sénégal. mu toog bind ci. fii maa yahdi li xadrati rabbil alamin la ko tuddee sax. pour mu mën a orienter nit ñi ba problème woorandoo bi ak ñàkk a woreendoo bi mu réglé ko. boo demee loolu bind na ci ay paas. kon loolu am na ci téere boobu. dafa am moom bu gëstu woon loolu mënut a toog di ko wax Sénégal gi. kon donc da ngay am problème mu professeur nan lay toogee moom maanaam di poser question yi te téere yi koy weddi yëpp nekk fi. boo demee ci histoire booy laal muy ñëw surtout nag. benn bis man yaakaar naa mas nañ ci waxtaan bu dul tey. xaw ma du yow mais mas naa ko seetaan fii ci Walfadjri. waaw moom Cheikh Omar Diagne. waaw mu ne Blaise Diagne. waaw maa ko dégg moo xodee. waaw te du ko weddi Blaise Diagne noddukatu jàkka la woon. bu tudd Galaye Diagne. noddukatu daal di dem nekk franc-maçon dindil boppam turu Galaye Diagne wi tuddee boppam Blaise. waaw Cheikh Omar moo ko wax. Blaise nag nga loolu man mënuma comprendre Cheikh Omar. waaw ne professeur la dafa jàng. wala professeur la. waaw Blaise nekk nit ki gën a màgg ci histoire politique Sénégal. waaw am na ci. comme ni sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik màgge ci diine ji ba ku wax ci diine moom faaw da nga leen di xam. waaw histoire fii Sénégal. mu domaine politique munoo wax tax demoo ci Blaise Diagne parce que première révolution waaw bi njëkk a am ci nit ku ñuul moo ko def en 1914. waaw wala boog première alternance nekk nit koo xam ne da ne fàng réerul ñi xam ko. xam fu baayam jóge xam fu ndeyam jóge xam fu mu juddoo xam fu mu jànge xam ay jabaram xam doomam xam fan lan la nekkoon ci réew mi xam fu mu deewee ak ban bis la dee. ñëpp xam ko nga toog daan ne moom moo tuddee boppam Blaise Diagne te Blaise Diagne. waaw ku ñuy wax Galaye Diagne ko jur. maanaam Ñoxor Diagne. Blaise Diagne ñoxor moo tudd Galaye Ñoxor Diagne moo ko jur ak ñaaña Pereira. ak ñaaña. Galaye Diagne ma aw askanam mën naa la ko indil fii ca bari le indil la ñaaña Pereira ay famille ma ngi fii ci bari ñi ñu sëy gore. waaw jur doom tudde ko Blaise Diagne. waaw tudde ko Galaye Diagne. Mbay Galaye Diagne. waaw ñi koy wax Galaye Ñoxor parce que baayam a tudd Ñoxor. waaw baayam dafa gaañu bi mu amee ñaari doom ak yaayam. waaw bi mu gaañoo ñu jël Blaise à l'âge de 3 ans. may ko ki nga xam ne à l'époque moo nekkoon presque li ñuy wax directeur ministre de l'intérieur Gorée ñu koy wax Adolphe Crespin moo yoroon sécurité Gorée. ñu dem jël xale bi may ko parce que loolu. aada la woon ci Gorée ak ci Dakar ak Ndar mooy boo amee doom mënoo koo yor nga may ko tubaab mu adapté ko ñu jël ko may ko ko. bi mu ko jëlee kooku à l'âge de 4 ans moo ko dugal parce que Blaise Diagne mi ngi juddu novembre 1872. 1872 la judd octobre le 13 octobre 1872 la judd. waaw bi mu koy dugal école moom bi mu koy déclaré war koo defal nationalité française moo ko tuddee Blaise Diagne kon kooku loolu soree na ak ngay tudde sa bopp Blaise Diagne à l'âge de 4 ans nit bi ci wutal sa bopp tur di dindi tur. bi mu duggee école. waaw yaayam dem sëyi ak keneen ko sant Ndiaye jur ci doom ju ñuy wax Tumaani Ndiaye. Tumaani Ndiaye moomu. moo takk doomi jarbaatu Lamine Gueye bu ñuy wax Fatou Gueye ba fa. am ci doom tudde ko Alsaan Ndiaye Alou mooy Alsaan Ndiaye Alou mii daan rapporté football mu siiw mi loolu moo tax Alsaan Ndiaye Alou ñaari doomam yu góor da ngay gis mu tudde kenn ki Tumaani Ndiaye papaam kenn ki mu tudde ko Blaise Ndiaye Blaise Ndiaye yaakaar naa ñi politique xam nañ ko mooy ànd ak Mahmoud Saleh mii daan nañu ànd nekkoon na parti ci bokka donc Blaise Diagne Cheikh Omar Diagne amul fenn fu mu mën a jaar ba wax ne ba indi ne Blaise Diagne ab jullit la woon waxuma la ak noddu jàkka ak jan jàkka la doon noddu ak wax gi mu wax ne moom moo dindil boppam turu Galaye wi tuddee boppam Ñoxor moom moo ko wax
dégg dafa tubbi moom la bëgg. voilà mais loolu amul. d'accord. Blaise Diagne dañ ko tubaab bi. yow lii livre la ay Adolphe Crespin mi ko tuddee. moom historien la wala. baal ma ñëw Adolphe Crespin mi ko tuddee Blaise Diagne. waaw. Blaise Diagne bi mu doomam ju njëkk ab taawam. mi ngi ko tuddee Adolphe Diagne. tubaab bi ko adapté woon la ko tuddeewaat. premier taawu Blaise Diagne Adolphe Diagne la tudd. mi ngi ko tuddee Adolphe Crespin moom yi ko mi ko adapté woon. waaw voilà. lii moom amul lu mu ci mën a dindi te lii ma la wax moom moo ko wax. waaw. waaw léegi. di ñaan tamit nag ñi koy dalal ci télé yi. ñi koy dalal ci télé yi bu fekkee Cheikh Omar. mënul tontu leeral moom ba xam professeur la ak professeur lan la. waaw moom ñi koy dalal ci télé yi. professeur lan la. non expert du diplôme. expert moom du diplôme. Bécaye Mbaye expert u lamb la amul diplôme. expert du diplôme sëñ bi dama ne. soxna si yow expert du diplôme. man la voilà. expert moom du diplôme expert finance islamique lay wax. mais expert du diplôme. mais pour nga nekk professeur. mais il faut nga am diplôme. waaw jërëjëf Cheikh Bara. léegi nag mais ñi koy dalal ci télé yi. waaw bu wee moom tontuwuma. waaw mën na maa tontu mën na maa bañ a tontu. waaw su ma tontuwul leeral ma li ma bëgg a xam. waaw ñi koy dalal. waaw suñ ñi dalalati ñu ngi leen di ñaan buñ ñuy présenté nañu kii professeur nangam ngeen di seetaan. nañ ñu wax professeur lan la moom. parce que am nañ droit nag demandé ko. journaliste yi moom dañu ko war a wax moom loolu moom c'est forcé amuñu droit di ñu naan ñu soxna bu professeur la te waxuñu ñu professeur lan la. mais Cheikh Omar nag am na droit bañ maa tontu. mais amatuluma droit man seetaan benn télé. nit dalal ko ci te waxuma kii ma dalal professeur lii la. waaw war nañu leeral professeur bi waaw loolu war na le Cheikh Bara ñu jóge foofu ginnaaw bi ñu jëlee cours histoire. ñu dem ci li nga xam ne moom mooy wax politique bi parce que ñun defe naa politique bi lii xew ci jamono ji mooy li ñu gën a mën a maîtriser. Cheikh Bara ginnaaw bi ñu jógee ci Blaise Diagne ak Crépin Diagne ñu ñëw ci li nga xamante ne bi moom mooy actualité politique bi ci jamono ji li muy local yi yëngatu bi nga yëngatu xam nga yow local yi sax yow waxoon nga avant ñu jàpp date ne nga ni dinañ jàpp date léegi tey local yi soreetu date bi léegi ñu jàpp ko te da nga koo wax rek ñu teg ci benn kii rek Macky jàpp date yow Macky yow lay déglu pour jàpp date sax wala déedéet léegi noo gisee local yi Barthélemy ak ni mu xawee fipp nii maanaam nar a dem cavalier seul xam nga am na sax ci biir wax ji loo xamante ni bii daal nit ñi dégg nañ ni Khalifa xaw na ko kiiwaale ci biir wax xam loo jàngatee mbir temps bi sax mi ngi may bëgg a jeexal temps baa ngi ñuy bëgg a loolu parce que Barthélemy moom bu ma doon wax damay wax moom xaw naa ñàkk tuuti nag discipline u parti loolu kii moom la du reewande mais dafa am politiciens yoo xam ne noonu la ñuy politiquer mooy parti bi li gënoon moom mooy mu xaar ba Khalifa Sall samp ko parce que ci la ëppoon doole moom mu dem samp boppam parce que Barth nag gañeegul parce que maire bii mu nekk tey du moom moo ko gañe woon Soxom Wardini moo ko gañe jox ko mais du moom moo ko gañe woon kon moom gañeegul mën naa am yaakaar nag mais gañeegul bi ci des mooy gis naa ko mu ne moom candidat la candidat la waaye ni mu waxee da ngay xam ne Khalifa Sall d'accordagul parce que da ngay gis mu daal di automatiquement daf ko song local nag bu ñëwee daanaka parti yëpp ay rëbëjoo parti yëpp ay am yëngu-yëngu waaw parce que affaire individuelle daf ci am tuuti mais dafa am lu mu mën a yàq lu bëri mooy coalition bu dëgër donc moo mën a tax bu fekkee ñoom dañoo bëgg a perteloo Macky Sall ñu perteloo ko parce que toujours ñu wane ne ñoom ñoo ëpp doole Macky Sall te élection yi ñu dem mu gañe leen benn mooy Guédiawaye tey Khalifa Sall Aliou Sall bi muy gañee mairie Guédiawaye opposition bi boo boolee li ñu am ci ay voix ëppalee nañ ko 10 000 voix te terewul moo leen gañe local législatif yi jàll ñoom opposition bi ñoo ko rawee foog naa ëpp na 12 000 voix te teewul ñaari député ya fa nekk yëpp moo ko jël kon ñàkk a booloo moom moo tax Aliou Sall di leen gagné kon ñoom dañoo war a boole seen voix seen kàddu pour dem mais bu fekkente ne Barth dafa taxaw tey laaj candidature am léegi coalition bu fekkee Sonko ak Khalifa dañoo dem def coalition Barth taxaw na le ne moom candidat la dafa yàq coalition bi bi ci des mooy man dama leen di ñaan opposition bi Macky Sall nee na élection yi jour tel la waaye waxagul candidat am tant que waxul candidat am bu leen puus bu leen paas parce que man xam naa ne Macky Sall pareegul pour dem élection man xam naa ko pareegul parce que élection bi dafa am lu garaaw lu ci nekk mooy Macky Sall xam nga bu xoolee tey ba Ousmane Sonko ñëw tey dina coppet mairie Dakar mairie Dakar xam nga budget bi ñaata la romb na 40 milliards ay milliards du ko nangu loolu bu ko Ousmane Sonko jëlee fii ci réew mi da koy rey xalaatul ci àdduna
ak nu fu mu mën a jaar moom Sonko du ko fi gagné. Khalifa Sall mii fexe woon ba gagné ko gis nga fexe na ba foqarti ko ci ay loxoom. jëlaat ko waaw. bi ci des mooy munul calculer moom li mu yore. parce que Amadou Ba mi gagné woon. Amadou Ba mi gagné woon. daanu na dem na yoonam. Sonko dafa naqaree dafa tax loolu Macky Sall xam na ko dafa naqaree def li ñuy wax calculer ko mënoo ko. dafa naqaree xayma da ngay ñëw da nga koy xayma ko. da ngay ñëw Kër Massar tey wala fu mel ne Thiès wala tey Grand Yoff wala yu bari Kër Massar par exemple tey day ñëw am 8000 voix. ci benn élection. waaw ñu teg ci élection yi ci topp. waaw mu ñëw am 12000 maanaam mën naa ñëw. fi gañe fi tey 20 nga ñëwaat ay élection mu triplé li mu fa amoon. xamoo te Grand Yoff bii jàll. Dakar fii Khalifa Sall Idrissa Seck la joxe woon consigne de vote pour ñu wateel ko. Sonko bi mu ñëwee moo fa raw Idrissa Seck ci bureau parcelles yëpp. kon donc loolu noonu bu lu yaakaar ne Macky Sall xamu ko. bi ci des mooy Soxum Wardini ndax day bëggaat mairie bi. waaw est-ce que Macky Sall moom lay àndal pour samp ko. est-ce que Khalifa Sall day bàyyiwaat Soxum Wardini mu laajaat wala Khalifa Sall day dem ànd ak Sonko ñu wut ab candidat yooyu yëpp. mënees na cee taxaw xool. mais daal en tout cas benn affaire mooy. ak PDS kan lañ bëgg a indi ak nan lañ bëgg a ñëwee mais su fekkee dañoo bëgg a gañe Macky Sall moom. candidat bu fenn fu nekk nañu fa am coalition bu dëgër su ko defee bu ñu demee dinañ ko mën a gañe mais bu ñuy tasaaroo. Cheikh Bara jël nañ temps bi. bu bari fi mu toll. waaw ay ci kon te am na lu ma la bëggoon a laaj sax muy coow la ca Touba ci wàllu Sonko. waaw coow li nag baal ma ñëwal la ci benn minute rek. mooy ñor na ma trop ndax Sëñ Muntaxa dafa am lu mu wax am ñu bëgg wax ne waxut lii lee la wax. waaw Ousmane Sonko ñëw na ci Sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa nee na moom nation bi la fi nekkal da wax na ko sax Sonko. nation bi nag boo fi nekkalee bu nation bi deewee boo ñëwee ci ñi dee ngay wax ndax mënut a wax ci parti Pastef mënut a wax ci Macky Sall. ci ñi dee la mën a wax. wax na ci ba mu ciy waxit alxuraan la wax. ndax yaakaar naa alxuraan moo ne man xatala nafsan bi xayri nafsin aw fasaadan fi non man xatala mu'minan mutahammidan fa jasaa'uhu jahannam. ku rey nit te tey ko sa pen sawara la. loolu moom alxuraan la. waaw léegi nag alxuraan moom lu ne waaye mën na ko cee déggee. waaw waaye nag ki ne. aaye yi Sëñ Muntaxa jàng alxuraan jooju Sonko ko tax a jóg. moom mooy xool rek ba xam waaw ndax ba xam alxuraan moom daa wàcc pour Sonko wala daa wàcc pour. bu ñu waxee ñëpp jàngi. loolu jar naa jël. Cheikh Bara je pense que Cheikh Bara tey gars yi dinañ ñu mere de. parce que temps bi jeex na te ñëwuñu ci garab yi. garab yi nag tey li ma bëggoon a ñëw. pourtant nag xamoon naa ne sax actualité yi dina xaw a bari. ndax dañoo xaw a gëj a. waaw dañoo gëj a ñëw quoi waaw. li ma bëggoon a indi rek mooy. waaw doon nga wax ngeer bi dinaa ci ñëw beneen yoon pour joxewaat ay tegtal. waaw koor gi yëpp joxe naa fi ay turu yàlla. waaw yaakaar naa maag nit ñi ñoo ko ànd seetaanandoo. tudd yàlla mënut a ñàkk ci benn doomu aadama. ndax mi ngi mel ne dang yàlla daa nekk nii jaam bi nekk nii. waaw li gën a baax sa digganteeg moom mooy nga di ko jiin. kenn ku nekk nag ni ngay jiine yàlla mooy tur wi nga yor. wi ngay bàkke suñu borom subhaanahu wa taala comme mbër ak. kii bi waaw bàkk bi nag. maanaam tegtalewut ne da nga koy def pour wërsëg da nga koy def pour nangam. yàlla boo eggee ci moom lépp a nekk ci moom. waaw ku am yàlla am lépp ku ñàkk yàlla amoo dara. dëgg la même ñi am alalu àdduna te amuñu yàlla alal joojee fitna la ci ñoom. waaye du dara nag maa ngi koy leeral léegi ci suñu wax ji ma doon wax. waaw léegi nag dem ci yàlla moom maanaam du dara lu dul kulla shay'in ahsaynaahu hadadan yàlla nee na lépp a ngi ci chiffre yi. du lu dul jàpp tur. jàppub chiffre te sax ci boo doon wér di 5 millions ngi latif par bis te du def te teguwul ci ligne. maanaam nekkul chiffre bu normal. waaw kii def 129 latif bis bu set. te sax ci moo la gënle moo la ëpp ay résultats. d'accord joxe naa fi xayul xayum. joxe naa fi latif joxe naa fi allah. kenn ku nekk bu la neexee nga jël ñetti yëpp su ko sa temps mayee. bu ko mayewul. waaw jëlal benn. fas ko sa digganteeg sa borom. te téye ko bañ koo bàyyi. soo ko continuer di nga dem di nga gis li muy def ci yow. muy defar sa digganteeg sa borom. defar la yow ci sa bopp. ba nga nekk nit ku jàkk ku ñoŋ. jërëjëf ak boole ci tamit. koor gi jeex na. waaye nag kuy tudd yàlla day ànd ak ngay nawaafila. Cheikh Bara temps bi jeex na. waaw may ma minute benn seconde bi rek. mooy képp koo xam ne da ngaa jëm ci suñu borom subhaanahu wa taala na nga fonk. nawaafila guddi doonte ñaari rakkaa la. boo demee bay tëdd. nga taxaw julli ñaari rakkaa. ci sa digganteeg sa borom. doo ko def safa witar boo mënee fukki rakka loo mën nga def te nga teewlu ko. loolu daal
laa leen di dénk. jërëjëf Cheikh Bara jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye ki nekkoon ci xëyul xëyum bi moom yàlla indil na ko ay beere macha allah moom béti ba mu ko commencé ba nëgë ni mi ngi am ay beere yu dafa jekki-jekki rek magasin beere ubbeeku ñu ko koy jox kenn xamul nu yëf yi demee macha allah Cheikh Bara fàttali programme bi rapidement ñu joxe numéro bi. waaw di wax ñu ngi asalem 2 ginnaaw école Madieye Sall. samedi dimanche ba lundi ba mardi ba mercredi ba jeudi ñu ngi foofu. chaque jour ñu ngi fay nekk à partir de 11h ba 18h ñu ngi foofu. waaw. Rufisque cité Sëñ Mansour. ci terminus su 48 bi. ñu ngi foofu àjjuma ju jot. foofu la ñuy yendu. waaw suñu xëyee suba. ba keroog gan ñi di jeex rek ñu ngi foofu. d'accord. kuy ñëw boo jaaree boo ñëwee ba daal cité Sëñ Mansour terminus 40 ba la nga ñëw kër Pam Ndiaye coppet foog naa ñëpp xam nañ ko nga laaj ko kër Sëñ Bara Ndiaye. jërëjëf di wax wa aleykum salaam. parce que wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf parce que Saint-Sosef mi ngi la doon bëgg a porte plainte comme que tey tuddoo ko jërëjëf. voilà di wax ni numéro téléphone bi di 77 610 81 81 77 610 81 81 Cheikh Bara Saint-Sosef naroon na koo yóbbu ci yoon. ak béti léegi yaa ngoog macha allah jërëjëf. woon ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis góoru kati baay sëñ si di ñu koy jaajëfal bu baax a baax waaye di ci nuyu bàcc gajaga fàllu nag ba mu amee ñaari soxna ba léegi kenn gisu ko ci kër gi man loolu yóbbante la voilà j'espère que dina yegg régie ñu ànd ak partenaires yi dellu si waat. Lobu Gaz Mame Diarra Bousso donc ki ko créé dafa am expérience gaz de plus de 30 ans donc moom bu mu ciy dugg dafa waxoon ni moom suy dem bay créer société am day indi format bouteille am moom donc ci la jëlee bouteille 6 kilos bi ak 3 kilos bi lobb ko ci benn bouteille moo indi bouteille 9 kilos bi année 2003 2004 ci la ñu commencé lancer bouteille 9 kilos bi nit ñi nag bëgg ko loolu femmes yi bëgg ko bu baax a baax ñun jigéen ñi mi ngi produire bouteille 6 kilos bi mi ngi def aussi bouteille 2 kilos section bi ginnaaw loolu aussi mi ngi def aussi bouteille 38 kilos yi mooy bouteille yu mag yi nga xam ne pour installation la ginnaaw loolu aussi ñu ngi def aussi citerne de gaz yi pour ñi nga xam te ni seen utilité. Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications. DKR 221